mbokk yi ANACIM amaat na mbégte dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi biig nag jotoon nañ leen fi xibaar ab ngelaw su takku si biir géej gi ngelaw soosee nag mi ngi wéy di desandi si géeju Petite Côte bi waaye tey si guddi bu minuit jotee ngelaw soosee dina yegg si ba si géeju Ndakaaru bi yéeg ba si géeju Ndar bi ñu ngi ñaaxar rek sunu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar yu ni mel ngir aar seeni bopp ak seeni jumtukaay. su loolu weesoo nag bu ñu ñëwee si xibaaru jaww ji ñu ngi xaarandi ay taw yu bëri si biir réew mi daanaka gox-goxaan yëpp dinañ fa nemmeeku ay taw loolee nag dina wàññi tàngooru bés bi bu baax ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bii di càmbar nu jaww ji tëddee naataal ji mu ngi ñu koy firndeel ndax ñu ngi wan ab jaww ju bëri ndiir yi indi taw ak dënnu dinañ ko xaarandi si gox-goxaan yu bëri si biir réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ gis ni ñi ngi xaarandi ay taw yu bëri lu ko dalee bët saalum réew mi penku réew mi digg réew mi bët gànnaar ñëw ba si sow réew mi loolee nag dina wàññi tàngooru fajar ci astuut ndax ñi ngi xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent foofee sa Mbuur waaye tàngoor bu gën a tar ñu ngi koy xaarandi sa Ndakaaru ak sa Kaolack ndax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn lu des si réew mi nag tàngoor si dina jóge si ñaar fukki degré ak benn dem ba ñaar fukki degré ak juróom bu ñu duggee si bés bi nag si àjjuma ji taw ji dina fi desandi daanaka taw gox-goxaan yëpp la ñuy xaarandi ay taw bët saalum bi penku bi digg réew mi ba si diwaan yi nekk si sow réew mi ay taw daal lañ fay xaarandi loolee dina wàññi tàngoor si tàngooru bés bi bu baax ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent foofee sa Sigicoor waaye ñeent fukki degré mooy doon tàngoor bu gën a tar te dinañ ko xaarandi foofee sa Kédougou lu des si réew mi nag tàngoor si dina jóge si fanweeri degré dem ba fanweeri degré ak juróom mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ay taw yu ànd ak dënnu dinañ ko xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar bu ñu duggee si bésu àjjuma ji tamit taw si dina desandi si biir réew mi yegg si ba si diwaan yi nekk si soowu réew mi loolee tam dina wàññi bu baax tàngoor ji si biir réew mi taw soosee tamit dinañ ko nemmeeku si gaawo ji ba si dibeer bi waaye buñ si dibeer bi taw si ñu ngi koy gën a ràññee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ak si penku réew mi mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ANACIM mu ngi leen di ñaanal tabaskim jàmm te di leen wax ci déwénati wasalaam